Solidarité, dans une vraie solidarité. De solidarité, de notre nid. De quoi drang le co, de quoi jok aïsa quoi tiap, voilà quoi de quoi jok si. Sinon aiden ne. Quand vous gérez du social, vous créez autant de social. Moi chaque fois, boy jok ni ni de l'indimble, de l'indigène appauvri. Nous un programme, moi créer, ni ni nous am liguer, pas social, guerfi, social bi, d'une social bo comme ni. Dañuy dimbalé nit pour mu gëna mag yalla sax loolu la wax azaka dafa war kuñ ko jox ñaari at waro lek azaka mo lekki azaka da nga wara am ba ëlëk nga mëna joxe azaka jëwulé yewu nañ sax waye ubbi len seeni bëtt serigne touba wax nako bay ñess wax nako nañu nangu buñu nangu kenn ku ñuy exploiter kenn daquma jël xaaliss def ci ay saak buma lijeenté fénen xaliss bu lewul diko ñew diko tassaré pour ëlëk ñu jox ma buntu bo xamné ni dana ci mëna jël lu gëna bari lolu baxul bu len ko nangu ku len di jox dërëm na xam fa ko jëlé su ko jëléwul nit du sacc sa poos goos dina ko jox ci sa onday jor nga diko jël bayi den lolu waye nak fini ni mënu len ko bayi nak japp len ci dara xam nga lu ngeen di def li bay jëw wax ku len jox ngeen lek bu boba élection yi ngeen soppi kenn ku ne su duggee fam dugg mu def la muy def bu loolu amee politiciens yi dañuy xam ne duutu nii lay noonu mooy dem liggéey moytu leen ndomin yi xaw ma kan la nag gaa yi nee nañ ku ndomin rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw ndomin yi yàgg nañ leen a nax daw leen wala ngeen yib seen yàq kom leen dagg seen bañ pour que ëllëg duñ mën a waxati duñ mën a def dara maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant.